ngeen jëf mbokk yi ñoo amati mbégte contentement bu baax a baax di amati taxawaay boo xamante ne tey fas yéene jano ak jara ñu fas yéene waxtaan ak yow tuuti tey ci li nga xamante ne mooy waaw ci côté li nga xamante ne ci milieu théâtre bi parce que gis nañ ku ci mel ne Yado tey ku wax mbirumu théâtre kenn du la ci teggi nga nekk arko Pikine di def ci bay sawar lu am solo xam nga li nga xamante ne mooy am nga loo ci xam mais dañuy gis chaque instant artiste bu si tëdd feebar il faut que ñu ketal la mais c'est trop tard tout le temps lay doon parce que te yi ma doon gis ci Yado ñi jiitu gisuñu leen après lañ leen gis loolu nan la jar. waaw di la nuyu d'abord yow di la nuyu Medoune Diouf borom Improd di la ziar bu baax di nuyu mbokk internet yi nga xam ne yooyu ñuy suivre ci Improd di la ziar pour revenir ci sa question d'abord fi may njëkkee rek di ñaanal suñu mbokk mi nga xam te ni moo tëdd mu Yado yàlla na ko yàlla may wér gu yaram mu jóg ci jàmm nekk ci salaam ba nekkaat ci ay activité am parce que monde théâtre bi ñu nekk dama naan boo ci benn nit amee jafe-jafe rek ñun ñëpp ñoo ko am moo xam ku siiw la ak ku siiwut parce que d'habitude gars yi ñi jàppee comédien yi mooy ñi ñuy gis ci écran bi alors que ñi nga xamante ni nekkuñ ci écran bi sax ñu ëpp ñu nekk ci écran bi parce que ñoom seen xeetu théâtre dañ ko defee ci beneen anam Yado di nit bu baax di nit boo xamante ni ku oyof la miinante wuñ nag à 100% parce que man d'habitude du ma fréquenté ci yenn milieu yi tournage yeeg yooyu mais li ma xam ci moom rek laay wax mooy di ko ñaanal mu wér am gudd fan ak wér polémique bi bari na mais nit bi soxlawul loolu coow li bari na doomu aadama bi soxlawu ko kenn ku ci nekk na nga ko jàppee ci sa bopp mooy am na fu situation di toll ci say mbir yow doo bëgg dara lu dul jóg donc nag cat sax dafa baaxut nag di ko ñaanal mu jóg nekk ci jàmm ak salaam kantaan nag ci sa question milieu théâtre bi comédien bu feebar ñu ketal laak yooyu ci milieu comédien bi rek la siwee musicien bi feebar nañu ketal ko kenn yëgu ko imam bi feebar nañu ketal kenn yëgu ko keneen ak keneen feebar nañu ketal ko mbër waxi nopp ba ci mbër yi feebar nañ ñu ketal leen ñenn ñu yëg ko ñenn ñu yëguñu leen parce que secteur bi ñu nekk moo demee noonu te comédien fii ci Sénégal di fi def théâtre dafa metti parce que dama naan gars yi parfois di mbalak dañ ñoo teg bët mais loolu sant yàlla la donc nag lii xew na kenn mënu ci dara peut-être yàlla nii la ko bëggee woon jaarale ko nii mu waree amee ci anam bi pour situation bi rek la yàlla jaaral na ko foofu donc loolu laa ci mën a wax ci côté boobu waaw ñu gis ki nga xamante ne mooy Bébé Eva mu ci def taxawaay bu am solo di ko ketal ci région fu ne ba mën naa ne démb sax xam barki démb yóbbul na ko presque 8 millions mais démb yóbbul na ko 8 millions mais ñu gis ci biir kii bi am na yeneen coow yu ci amaat dafa mel ni am ñoo xam ne dafa mel ne maanaam ku ci xeex Bébé Eva wala di ko ci occasion di ko ci jaar di ko ci wax lu leen neex te et puis xale bi taxawaay bu rafet la ci def dama bëgg a wax benn affaire man damay tudd tur parce que gis nga nit li ngay wax boo ko ragalee rek bul wax te man li may wax ragaluma ko ñànku moo tax ñuy wax ñànku ak Bébé Eva dama bëgg nit ñi xam benn affaire caaki rek soow la bi ñu ànd seen ànd ñun fekkee wuñu man am na lu ma ci jot a fekkee loo xam te ni boobu ñoom siiwuñu comme nii ñu xam leen ci écran déedéet parce que dañoo bokkoon seen troupe ñoom lu jiitu nekk yëmbal Bébé Eva aw ba lañ koy wax mooy turam ma xam ko bu baax ñu nekk ci benn kër di fa nekk man ak moom lu yàgg ci troupe ba la nekk ñànku papaam la aw ba doomu ñànku la lu ci nit di wax na nga ko xam lu ci nit di wax na nga ko xam li ma ci mën a wax pour mu leer mooy ñoom ñaar papa ak doom la soo déggee papa ak doom ñànku mën ko jur ci geñoom mais nit di nga ko gis rek ne ko maa la bàyyi la sama bopp wala yaayam ñëw na la kaay diw sa doom la jox naa la ko yaa ko tett mu nekk loo xam te ne da nga koy sàmm parce que loolu noonu nit ñi dañ koy xeeb mais lu garaaw la de parce que ndénkaane bi ma yëkkati sama doom abu ne la sama doom yaay papaam jénk naa la ko yomal xëyam dañ lay laaj ñoo sàmmee woon de loolu dafa jar a sàmm moo tax nit ñi nekk ci seen ginnaaw di dox seen diggante nañ ci maanu aw ba laay lancé message moom Bébé Eva na yeewu na muus mooy bu ko nit wax loo bu ko nit dugal bu ko nit poussé ci lu mu bëggu ta wax ba wax lu yàq digganteem ak ñànku parce que bi ko kenn xamul woon ñànku moo ko génnee ñëpp xam ko tey bu ñu demee ba xam ko man damay bëgg nit boobu nga am reconnaissance boobu malgré am na ko nga taxaw nga ni diw moo tax ñëpp xam la même bu dee waxoo ko sax sénégalais yi dafa ñu xam nañ ne diw moo tax ñu xam la looy wax sa digganteek moom mu nekk loo xam te ni lu rafet lay doon parce que abu ànd boo xam te ni xamoo ndax jeex naam jeexul loo ci wax nay rafet loolu la olof naan loo xamul kañ lay jeex heure boo ciy nekk nay neex tay rafet te nga xam loo ciy wax parce que suba moo tax seetaan naa tey ci suba général Kayre mu wax bu am solo ne ma aaw ba suñu biir la bokk ba tey loolu nag wax la mooy ñi nga xam te ne dañuy wax nekk feneen nañu xam li ñuy wax yaali aan muy ñànku dama koy jox benn message moom it aaw ba na xam ne doomam la na ko comprendre moom nag dégguma mu wax mi ngi ànd ak silence am mais dama koy ñaan ngir yàlla ak yonent bi bu mës a gént di wax
dafut junne jàpp ko parce que ki koy conseillé nekk ci ginnaam xam naa ko xam naa ay nit yu koy conseillé te ñi koy conseillé ay borom bopp lañu na ko uuf lu bébé Eva wax mu recevoir ko xam ni doomam la papaam la na nangu pour polémique boobu nag lu ci waay di wax na nga ko xam encore une fois bébé Eva bu la kenn dugal bu la kenn wax loolu warul wax bu la kenn dugal ci loo war sa dugg parce que da nga def lu rafet ba sénégalais yi gis ko ba pare ñëpp di ko apprécier bu ko ay wax yàq sénégalais yëpp dañoo ànd ak yow na nga muus na nga yeewu xam li nga war a wax te su doon maay yow wax sax dootoo ko def doo génnaat sax ci internet bi di wax muy TikTok ak live lu mu mënti doon mission bi Fadel def na li mu war a def liggéey ci liggéey bu am solo Jami Gueye waxi nopp macha allah ma koy nuyu sama jigéen boobu di nuyu tamit Famiado Fadel bu ñëwee def liggéey boobu bébé Eva ñëw taxaw ci def lu am solo daaro tamit dina ma neex ñëw tamit def ci lu am solo ba jour bi mu yóbboo xaas bi 2 millions yooyu vocal yaa ngi ni mën naa la ko tegal rendre na ma compte te billaahi bi ma koy def yëguma ko parce que amuñu na boobu donc yeneen artistes yi nga xam gisuñu leen am na ñu def te yëguñu leen dañuy remercier monde théâtre bi yëpp ak sénégalais yi nga xam te ni ak diaspora bi bépp jullit bu yëkkat sa juróomi dërëm def ko ci jaajëfal nañ la parce que li ngeen defal yaadoo ñun comédien ngeen ko defal donc bébé Eva bul waxaat man conseil bi ma lay jox neel pat nekk ci li nga nekk parce que sénégalais yi naw nañ la ñi la xamul woon xam nañ la ñi la joxul woon bopp jox nañ la bopp ngir liggéey bi nga def te jigéen nga bu la neexoon ket ko joxe leen bokk leen dem faj leen mais da nga def lu rafet bu la kenn waxloo bu la kenn dugal vocal yeeg message yeeg appel yeeg yooyu yëpp ak direct yi na fi yam man conseil boobu rek laa lay jox li ci des léegi ban kilifa mën a taxaw taxawaay kilifa jubóo leen ñànku nag ak bébé Eva parce que yéen seen rôle aussi loolu la waaye ku ci mel ne lay seen mu ngi fii Pape waaw Leyti moom dafa nekk fi dafa voyage ñàkkul ne mi ngi ciy dox lu rafet parce que moom du xaar maanaam ñun ñëpp njabootam lañu ñàkk ko nag laa wax wóoruma dafa voyage dafa nekk ci tournée internationale saa neex père maa ngi lay nuyu di la ziar yow ci biir nga newoon xam naa ni mi ngi koy dox daa fësagut moom li muy def yëpp ci suuf la koy def mais dama lay lancer message père maa ngi lay nuyu bu baax di lay ziar ni mu defoon ci Pawlish ni mu defoon Pawlish ak Waly maa ngi koy xaar fii te damaa bëgg bu loolu amee Médoune xam nga am na loo xam jarul fësal mais bii damaa bëgg mu fës jëm kaw maanaam mu jëm kaw dox ko wax ko te yaa ngi ci xam naa la dox ko wax ko lijjanti ko dajale sa njaboot googu ndax ñëpp père lañ lay wax nga dajale leen waxtaan ak ñoom ki def erreur mu jarul sax ñuy naan ki diw def na parce que nettali histoire lay doon leen rek lay soxla moom bu waxee bébé Eva demal nga liggéey ak ñànku liggéeyal ak moom point tout court bu ma déggaat wax dañ koy def par force barke alxuraanu karim Cheikhou père maa ngi lay woo ci loolu di la lancer message boobu Leyti Fall yow it maa ngi lay lancer message ci loolu boo jotee sama message yow it kilifa nga bureau arko li nga fay réglé bari na te kenn du yëg jëmul kaw maa ngi lay lancer message boobu nga woo leen dajale leen waaw man moom ñooñ daal am naa ci ñoom yaakaar Ibrahima Mbaye Soppe maa ngi la ciy woo grand la bu baax moom it ku disponible ci ñëpp parce que ñun avant ñuy xam ay ñoom ñànku ci festival am man laa njëkk a gisee ñànku muy festival keppaaru maam bu daa am Rufisque fa laa njëkk a gisee at ñànku muy joué dof ma naan waa ji moom bari na doole de kon maa ngi lay woo ci loolu di ci woo képp Aziz Niane Soleil Levant Cheikh Ndiaye yéen ñëpp maa ngi leen ciy woo maire Ndeye Coumba Daaro Thiam ñoom ñëpp kulim da ngay juum Père Lamine Ndiaye waaw Père Mamour Thioune Sumbulu Bàcc li sama jigéen maa ngi la ci xaar yow it waaw loolu daal ñooñu maa ngi leen di woo di ñaan yàlla def ci jàmm waa ki tëdd soxlawul lii barke alxuraan sama kàddu gi sax mënoon a ñàkk mais du ñàkk pour ñu wax parce que domp ci sot la bokk beneen message bi mooy mënoon naa wax ba jeexal tudd ma ko tudd mais il faut ma tudd Adamo gentleman la bébé Eva sa jigéen la am na yu ñaaw yoo xam te ne xaju fi parce que bi mu amee problème taxawoon nga wax bu am solo soutenir ko waaw sa jigéen la encouragé ko ci lu mu nekk dama lay lancer message rek baabu ma la xamante wuñu miinante wuñu mais message la rek bu ma lay lancer dégg nga abu mi ngi noonu mbaa wax ma fi waxi dof am na solo am na solo ma ne Médoune yaram yi kenn du yor micro di ko romb xam na li muy wax mi ngi noonu jërëjëf aca jaajëfal